dégloo vidéo ba pare tey dañuy ñëw wax ci Bassirou Faye dafa bëri ay nit ñoo xam ne xamuñu ko quoi xamuñu Bassirou Diomaye Faye buñ ko xamoon billaay walaay chaque jour dañuy génn di ko xeexal ndax mu génn ndax Bassirou Diomaye Faye moo ngi nii ñu jàpp téye ko deful dara Bassirou Diomaye Faye deful dara ñoom waroon nañoo xool keneen koo xam ne dafa bokk ci parti bi sax su fekkee dañoo bëgg a jàpp te jàpp mënul ñàkk mënoon nañoo xool keneen ñu jàpp ko mënoon nañoo xool keneen koo xam ne dafa xaw a pànk quoi ñu jàpp ko mais lu tax Bassirou Diomaye Faye dañ ko xamul quoi dañ ko xamul Bassirou lu siggi sax xool nit ndax kersam bu bëri kooku jomb naa def dara loo xam ne dafa ñaaw Bassirou Diomaye Faye jomb naa def dara loo xam ne dañ ko ciy xeebee kenn mosu ko dégg ci dara lu ñaaw kenn mosul dégg mbokkam ci dara lu ñaaw waa Njaga ñaaw sax génnoon nañ di kaas di def ay affaire pour ñu libérer ko mu dellu si ay mbokkam jégam ñiy jàppaate nag dem nañ ba xàmmiwuñ ku ñu war a jàpp ak ku ñu warul jàpp ñoom pour ñoom ki ñu war a jàpp rek mooy koo xam ne dafa bokk Pastef wala dafa bokk Yewwi Askan Wi billaay ba woykat yu séeréer yu bëri génn nañ woy ko ndax li nga xam ne moo ngi koy jàppale seen waa dëkk li nga xam ne moo ngi leen di taxawee noonu kii billaay yéen ñi seetaan vidéo bi ngir yàlla dem leen gëstu ji kan mooy Bassirou Faye ñëpp dañoo war a xeex pour liberté am képp koo xam ne sénégalais nga rek war ngaa roy ci ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye ndax dafa nekk benn royukaay la quoi benn royukaay man de à part Ousmane Sonko ci parti bi nga xam ne mooy Pastef man Bassirou Faye mooy sama leader man